waaw asalaamaaleykum xam naa ne du ma yàgg je vais parler peut-être 1 minute pas plus mais dama bëggoon bala may commencer wax li nga xam ne moom moo ñu fi dajale tey ñuy jaale sunu mbokk waa Sénégal yi nga xam ne seen gaal dañ doon jëloon gaal di dem Espagne xaw ma dañ doon dem Espagne wala Italie seen gaal gi suux ñu di leen jaale seeni mbokk ka ñi fi nekk ñëpp mën naa wax ci seen tur ñu di leen jaale bu baax seeni mbokk di leen ñaanal yàlla mu xaare leen àjjana mais aussi di wax ne naqar la pour ñun waa Sénégal chaque jour chaque semaine chaque mois ñu gis sunuy doom yu génn réew mi dugg ci ay gaal di ñàkk seen bakkan parce que amuñu ci réew mi li nga xam ne neex na leen amuñu ci réew mi ay opportunité pour mën fi toog pour mën a liggéey ba mu jaral leen ñuy sacrifier seen dund pour dem feneen muy naqar ci waa réew mi di naqar ci waajur yi di naqar ci ñun ñii nga xam ne dañu bëgg réew mi am ay opportunité pour sunu jeunesse am ay opportunité pour waa réew mi ñu toog fi tabax sunu réew dafa réew mu mucc ayib li muy wone mooy échec total ci politique de jeunesse échec total ci politique d'emploi échec total ci politique de gouvernance donc loolu may tàmm di wax xale yi bu leen demati fenn parce que ñi tax réew mi demee nii léegi ñu abal ñu soreetu ci ay fan la toll xale yi ñu toog ci réew mi ñu defar réew mi ñu tabax réew parce que dañ leen soxla pour construire notre pays loolu laa bëggoon commencer li ci des mooy je pense ñi wax yëpp wax nañu ko li fi des tey mooy ñu dellu tënku ci loi ñu dellu tënk ci constitution mooy lan décision bi nga xam ne moom la conseil constitutionnel jëloon te madame le premier ministre wax ko léegi mooy élection bi président Macky Sall da ko war a organiser avant la fin de son mandat leneen lu mu def santuñu ko wax naa leen ko keroog donc ma jàpp ne ñun ci loolu rek la ñuy continuer di ci tënku di woote à une mobilisation nit ñi waruñu bàyyi ñu ñuy proposer yeneen date waruñu fléchir mobilisation bi nga xam ne ci la ñu nekk depuis le début taxawaay rek moo fi des wax amatul na waa Sénégal génn taxaw comme ñëpp niñ ko defee dans le passé donc di wax ni loolu moo fi des ba élection bi ñu organiser ko avant la fin du mandat président amul lu muy daw amul lu muy tiit de transmettre le pouvoir comme niñ ko transmettre woon mu def passation de service en bonne et due forme loolu rek la ñu bëgguñu leneen donc di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax la mobilisation continue du ñu bàyyi tant que li nga xam ne moom la ñu bëgg amul may sant ñëpp di leen gërëm asalaamaaleykum